succeed, success, successful, successfully. Leçon bi nag tey boo xoolee baat yi dañoo nuroo lool te bokkuñu xëy na ñun ñëpp ñoo bokk benn yax ndax succeed mooy réussir waaye nag ab verbe la ab verbe la verbe succeed mooy réussir maam réussir daal tekki wala nga réussir dara daal. Success mooy noun bi mooy succès. Success mooy succès. Successful mooy donc lu am succès daal moom adjectif la adjective. Successfully ab adverbe la maanaam moom manière bi ni anam bi amee moom lay dugal. So succeed la success, successful and successfully. So kon nga am verb, noun, adjective and adverb. Example sentences. léegi nga ñëw ci exemple yi lii aussi bokk na ci phase bi ci gën a am solo. I work hard to succeed. I work hard to succeed. mooy damay liggéey bu baax daal pour réussir. I work hard to succeed. damay liggéey bu baax pour réussir. ok léegi nga ñëw ci noo bi nga ne I wish you success. I wish you success mooy maa ngi leen di ñaanal réussite wala maa ngi lay ñaanal réussite maam daal nga am ndam ci li ngay def nga réussir daal en quelque sorte. I owe my success to my parents' prayers wala bu la neex aussi nga ne I owe my success to the prayers of my parents. I owe my success to my parents' prayers c'est-à-dire sama réussite bi daal maa ngi ko war lool sama ñaani waajur c'est-à-dire sama ñaani waajur daal moo tax ma am réussite bi daal. I owe my success to my parents' prayers bu la neex nga ne I owe my success to the prayers of my parents. ok kon loolu noo la muy success. léegi ñëw ci successful mooy adjectif bi. I have done a successful work c'est-à-dire def naa liggéey bu am réussite daal maam liggéey bu mucc ayib daal. I have done a successful work maam def naa liggéey bu antu daal maanaam bu réussir daal. ok mu des adjective adverbe bi nga ne the work has been successfully done. voilà donc lii moom manière bi liggéey bi amee moom ngay décrire kon loolu adverbe moo ko mën a dugal. ok the work has been successfully done c'est-à-dire liggéey bi def nañ ko ak réussite. voilà tey ñu nag boo ne liggéey bu am réussite la da naan ok a successful work mooy liggéey bu am réussite waaye successfully moom day ñëw rek pour dugal manière bi maanaam mbir mi ni mu amee moo tax nga ne the work has been successfully done c'est-à-dire liggéey bi daal defoon na ci anam bu réussir bu am réussite daal. voilà donc loolu mooy li ñu mën nañu wax ci leçon bi. thank you.